ci màggal yi événement yu mel noonu bu amee ñuy dem nekkee fa loo xam ne daal amaana baaxu réew mi da koy tere wala sax l'islam da koy tere muy tux meek yu ni mel waaw mu mel ni dinañ ci ñëwaat ci élément bu ni mel kon sëñ Moustapha dama lay jox kàddu gi rek ndax dañuy faral di seetlu ni am na yenn événement religieux yi su amee ku ne xam nañ ni dañuy tere tox cigarette beeg senebar beeg yeneen ak yeneen yu ni mel te faw am na ñoo xam ne bu ñu demee dinañ ko fa yóbbu ngir di ko jëfandikoo borom daaru nag ci loolu la doon wax kon ñu bàyyi la kàddu gi nga conscientiser ndaw ñi rawatina góor ñi nga xam ne bari na ci ñoo xam ne ñi ngi koy jëfandikoo. waaw xam nga soxna Yacine li nga xam ne moom la ndaw ñi di jëfandikoo ñu di ko tuddee sénébar di drogue loolu lu jara maanaam woo ndaw ñi la ci ñu jërëjëf sëñ Moustapha baal ma ñu daw seetaan élément bi ndax yemb na suñ ñëwee nag nga daal di ci indi sa xalaat. ñun ñi fi daje ñëpp ñu am sécurité amuñu lu ñuy def lu dul jógee ba Ndakaaru wala jógee ba feneen jël seeni wëlis sol ci yamba ak sàngara ak ay xeeti substance yu dorog yoo xamante ni bi kenn xamul lu mu doon xanaa yow yàlla yëkkati xanaa kuy dem ci barab ngir yàlla wala barab yu mel nii sax yow moom dag loolu moom tegul cim xel moo tax képp ku ko fi gis daal na nga ko lijjanti na ko nekk sécuriser sa morom ñi nga xam ne dañoo tàbbi ci suñu biir bëgg a doon ñun te duñu ñun nañ leen démasquer ñoom ñëpp gendarmerie ngi fii man maa leen wax ñu ñëw fii képp kuñ fi gis nga nar fee nekk ci naka su dul noonu ci lor doomu aadama yi fi ne bu ko defee ñoom seen liggéey la ñoom la ca des ñun suñ yoon newu ci. waaw bépp ñu ngi fi police. ñoom ñëpp a ngi fi bii ba ngi fi gendarmerie ngi fi GIGN a ngi fi ñoom ñëpp gendarmerie GIGN ci gendarmerie la bokk. man maa ko demandé parce que du ma seetaan ngeen jógee ci àll ba bàyyi fa seen i mbokk bàyyi fa seen i wajur bàyyi fa seen alal bàyyi seen liggéey bàyyi seen lépp ñëw fii fi man may seetaan dara di leen fi lore wala ngeen di fi loro. wax naa leen ko ba tey nee naa leen bu ngeen jógee seen i kër ba fii leen ngeen di agsi sama fit wi fii lay nekk waaye fu ma toll maa ngi ñaan sama borom te xam ne la ma koy ñaan daf ma koy may. la ci mënta ñàkk mu di ko def nag kooko coobaree boppam lay doon waaye nag du ma nangu benn doomu aadama. borom daaru di la ñaanal gudd fan ak weer ndax macha allah taxawaay bi am na solo te kàddu yi itam saa su ne day gën di am solo kon sëñ Moustapha soññ bi nga xam ne soññ na ko waaye itam am nakaar ci li nga xam ne boo déggee kàddoom ni neexu ko ñuy ñëw ci yenn barab yu sell yi di fa indaale yooyu nga xam ne waxuma la sax lislaam tere gi mu koy tere waaye dafay yàq doomu aadama. waaw xam nga soxna Yacine li may wax ni am na ci barab yoo xam ne. ni nit ñi ëppante daraja noonu la barab yi ëppante daraja. y a les lieux où on exauce les prières. Y a les moments mais y a la personne aussi. am na nit ñi nangul ñaan am na waxtu yu ñu nangu ñaan. mais am na barab yoo xam ne boo fa ñaanee yàlla day nangu. xanaa xamoon ni soxna Yacine am na barab yoo xam ne boo fa nekkee. def fa safaan ni ñu fay defee lu baax ñu ful ko noonu la safaan bi di mel. parce que milliers yi ñoo mel noonu. soo gisee Cheikh Ahmadou Bamba wax ne. defal ma dëkk bi di Touba wa maskanan li jal bi kulli xayrin waaye wa maskanan li dafay kulli dayri defal ma dëkk bi fépp fu yiw nekk nañ ko xëcc boole ko ci dëkk bi fu lor nekk yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga rejeté ko ci dëkk bi kon wal tak fi an nii kayda kulli zirtida suñu borom na nga fegal dëkk bi ci pexe képp kuy jalgati kat képp koo xam dafiy ñëw di jalgati na nga ko fexeel dëkk bi moo tax toujours dëkk yu mel noonu c'est-à-dire di dem ci yenn barab yi dafa am nu ñu fay demee te dañoo war a xam lan mooy ak murit parce que murit aussi tamit murit du tux soxna Yacine murit ak murit bu ñu waxee lan mooy murit parce que baatu murit ci baatu iraada lu jóge al iraadatu mooy l'aspirant ki ne damaa nam ma dem ci yàlla di teg tànkam nag ci li koy may loolu di wattandiku la ko koy xañ moo tax ak murit maanaam bokk na ci charte condition yi nga xam ne murit war na ko doxee mooy murit warta ŋànk cigarette man ci man pour man sama gis-gis di tux nit ñi di ko gis rawatina di tux nag loo xam ne dañ koy tere rawatina aussi di ko tuxee ci dëkk boo xam ne borom dëkk ba aussi warmaal na dëkk ba loolu lu demee noonu maanaam autorisé wu ko ñu koy tux ci dëkk ba pare yow mi koy tux aussi nga wëlbati ko aussi mën a woote ci bopp ne yow ab murit nga te maanaam ku la ne woon doo murit nga àttanu futteeku xeex ak moom kon ñu xam ne képp koo xam ne dafa ni man murit laa
tey wane ni yow ci yoon wi nga bokk man jàpp naa ni lu demee noonu daal waru koo xalaat sax ba di ko jëfandikoo waaye rawatina di ko jëfandikoo ci dëkk yooyu lu demee ni dëkk boobu di Daaru Musti nga xam ne ka fa doon liggéeyal yàlla liggéeyal na fa suñu borom ba yàlla gërëm ko muy dëkku ku yàlla gërëm nga dem fa di def fa safaan loolu daal maanaam te boole ko waxuma loolu sax waaye am na loo xam ne di pousser xale yi à la débauche wut aussi tamit di fexe di wut di ànd ak aussi ñi nga xam ne dañ lay xemmem loolu baax wattandiku li ko sëñ Tuubaa waxee wala tujaalis gayra man bihi tuzad diinan wa aqlan abadan tànnal murad bul ànd ak kudul ku lay yokk ci wàllu xel ak wàllu diine kon ñoo ngi leen di delloo kàddu gi incha allah jërëjëf. jërëjëf Pa Omar Diop mu mel ni émission bi neex na jërëjëf Serigne Moustapha Dieng murit warul tox murit wërta naan murit wërta jëfandikoo lenn loo xam ne rek amaana lu lay sax lor la donte ginnaaw sax tere gi nga xam ne moom la ko suñu borom tere waaye dalay lor waaye itam Pa Omar mi ngi ci ginnaaw nee na murit wërta jëw murit wërta kàcci murit wërta iñaan murit wërta soxor sëñ Ibrahima Faye ana lan moo war a nekk ay qualité un bon murit. waaw xam nga qualité wu nekk un bon murit d'abord mooy nekk jullit waaw nekk jullit nekk tamit ci islam xam nga borom daaru kàddoom bi dafa am solo te kàddoom bi lu tax mu am solo mooy borom daaru dafa nekk nit koo xamante ni ku multidimensionnel ndax génération bu nekk mën na wax ak moom macha allah te jàpp naa ni loolu nag un guide religieux lu mel noonu dafay am solo nga mën a wax ak génération bu ci nekk loolu dafay am solo parce que ni muy waxee nii maanaam peut-être sëñ Muntaxa maanaam mënul waxee nii ndax lu tax mënul waxee nii maam dafa ëmb ñu bëree ba pare maanaam sëñ Muntaxa lim fi mu nekk la waaye borom daaru fi mu nekk maanaam dafay mën a wax ak génération parce que boo xoolee ñi ko wër ñëpp ñu ci bëree nekkuñ ay mag c'est-à-dire mën na wax ak ñoom ci kàllaama googu nag la conscientiser ñi nga xamante ni ñoom lay ànd ak lu mel ni sëñ Mourou Kara tamit daraan conscientiser comme ni ko borom daaru doon defee di conscientiser xale yi nga xamante ni bu njëkkoon dañ daan jël dañ daan war a jël yoon bu baax bàyyi yoon bu baax bi dem jëli yoon bu bon yaakaar naa loolu dafay am solo léegi nag sëñ Moustapha da nga wax sànq lu am solo xam nga dafa am loo xamante ni orma la te orma bokkul ci maanaam nga ñëw ci benn ville sainte gannaaw alxuraan sax am na ville sainte yoo xamante ni dañ ne waroo ci def lii waroo ci def lii ba sax am sax ci biir alxuraan maanaam luñ ne bu bés yooyu ñëwee wala bu jour yooyu ñëwee wala ci moment yooyu bu ñëwee yàlla suñu borom sax tere na ci ku ci rey nit wala ku ci def lii wala sax ku ci sëy gannaaw maanaam nga xamante ni ay xurum la yaakaar naa yaa ko gën a xam ndax sëñ Tuubaa sax mu koy bu saraana xatarana jóodi wala xurum yooyu noonu yëpp da ciy am solo maanaam gannaaw yooyu bés yooyu dañ ne sax ku ci def loolu sàkkantuma la nag maanaam nga ñëw ci benn ville sainte léegi nag ville sainte googu nag nga xamante ne da nga fa war a ñëw war fa jàngee war fa jëlee lu baax yow nga bàyyi fa loolu noonu liñ naan ñii gàmm ak ñii raas ak ñii raas dem yow nga war a dem foofu noonu war a évoquer def benn invocation war a implorer war a toroxlu yow nga dem non seulement yóbbu fa cigarette waxatuma dara sax nga yóbbu fa bii nga xamante ne nag boobu dañ koy tere sakkantoo nag nga dem nag di fa mooy ou bien sax nga dem di fa daje sa conjointe ngir ngeen mën a def leneen yaakaar naa loolu aussi tamit c'est très grave muy lu doy waar loolu mu nekk lu doy waar beneen bi mooy keroog dama dégg ci wàllu cigarette ndax moom borom daal loolu doon wax ci appel line yi fekk ma demoon ci ñu ngi nuyu baax Mantulaay Sarr ñu ngi koy nuyu baax amal na tu kor iso benn sëram dina wax lu am solo mu ne fii Cambérène dañu fiy tere ku fi tox non seulement dañuy tere ku fi tox mais mu ne laayen boo xamante ne day tox ab laayen bu génnee àdduna doo laal jaag bi dañ naan ana ñuy tox ñu ne ñu ngi nii ñu ne donte sax sa waay jur la doo laal jaag bi parce que ñoom cigarette maanaam dañ ko bannir nee nañ ku ko laal rek boo xasee laal jaag bi sax boo daan tox nga laal jaag bi rek ki koy julee dootu ko juleeti
day bàyyi noonu da lay bàyyi kon nga war a xam ne kon cigarette donc la. loolu doy na waar loolu doy na waar soxna Yacine xam naa nag sànq yaa ngi naan Pape Omar am lu ñu wax waaye cigarette daal baaxul daal. non Pape Omar ñi ngi émission ci ginnaaw lu neex moom Ndeye Ndiaye fexe leen ba seen digge bi ni ngeen ko def xam naa ni su ma paree dinaa vérifier sama wéev ndax këf ki dugg na wala déet kon noonu rek laa leen di jaajëfalee sëñ Ibrahima sëñ Moustapha Serigne Moussa Niakor Kadiata dañuy dem régie jëli suñu publicité xool suñuy koppar dellu si waat yeggale li nga xam ne mooy suñu émission